abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen man di ko jot ca tàng-tàng ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk jullit yi ñu bokk yàlla ñu ngi leen nuyu leen ziyaara di leen baal àq di leen ko baalu di dellu si waat sunu téere bi Bughiyatul Muslimin wa Kifayatul Waa'izin wal Mutta'izin démb nag bañ fi jógee ñoo ñëwoon ci buntu bu doy waar te yéeme liñ ci waxoon démb li yàlla bëgg ci sellal ak yéene bu rafet digganteem ak moom fa tabaarakallahu moom la ñuy bëgg a àggale ndax buntu bi dafa guddoon. ñu ngi war a tàmbali tey gis nga yi ay yi ñu jëloon yëpp li yàlla wax ne nit ki na baax si ay waajuram yàlla dénk na nit ki mu baax si ay waajuram déggal leen ndax yaayam kat ëmboon na ko ci coono imbi ko ci coono kon bi waxee tamit waxoon na ni àtte na moom yàlla mooy nañ ko jaamu buñ ko bokkaaleeg dara waaye nañ rafetal suñuy waajur kon tabaarakalla ba tey aaya boobu mooy fi ñu ko yemoon mooy wa qaala taala waseen insaan bi waalidayhi hamlatu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaaluhu fi aamayni an ashkur lii wa li waalidayka ilayya al-masiir wa in jaahadaaka ala an tushrika bi maa laysa laka bi ilmun falaa tuti'humaa wa saahibuhumaa fi dunya ma'ruufa sourate Luqmaan la yàlla dafa ne wa waseel insaan bi waalidayhi yàlla dénk na doomu aadama ci ñaari waajuram lan la ko dénk ndax na xam ne kat hamlatu ummuhu wahnan yaayam ëmboon na ko ci coono ndax ndeysaan ëmb nu mu méttee yaramam di tàng muy feebar di dem hôpital muy ëpp lu ne mu dugg ci ndeysaan ala wax nin ci kaw néew doole ëmb ko ba imbi ko wa fi saaluhu mu dem di koy noonu continuer ci loolu ba dem di koy nàmpal ba wa fi saalu ba fi mu koy ferale fii amay loolu yëpp boo ko xoolee ëmb baag imbi baag nàmpal beeg ba àgg foofu ñaari at lay doon boo paree nag sa yaay nag daal di lay bëgg a bàyyi àdduna yàlla ne la ashkur li wali walidayya ilal masir na nga ma gërëm man yàlla mi la sàkk jaarale la sa waajur bii waaye boo paree way waalidayk sa ñaari waajur wa surtout sa yaay na nga ko gërëm nag ndax nga xam ne ilayal masir ci man nga dellu si waat wallahi ku fi bàyyi sa yaay defuloo lu war sa yaay billahi boo demee yàlla dana duma loolu sikk amul ci loolu fii nag dëkk bi léegi nit ñi rakkaaju nañu lool dina yaakaar ñoo jur seen bopp parce que yàlla dañuy yaakaar ñoo jur seen bopp man gis naa ñu non billahi wallahi yal na yàlla yërëm nu rek xetti la ñu def la Cheikh Ibrahima Niass doon wax rek yal nañu yàlla dabaatal waaye metti na de li ñuy teg yaay yi metti na waaw ngoog mu ne wa in jaahadaaka ala an tushrika bii maa laysa bi ilmun su ñaari waajur yi nag bu ñuy góorgóorlu pour nga bokkaale mag leneen loo xam ne xamuloo ko ci diine ji loolu nag falaa tuti bu leen topp ci loolu nag waaye nag gis nga ba tey de yàlla débarrassé wu la si ñoom def la ne wa saahibuhum fi dunya ma'rufan na nga ànd ak ñoom nekkandoo ak ñoom ci àdduna ci dund àdduna bi ni mu gën a jekk ak ni mu gën a rafetee seen lekk seen naan seen solu lépp na nga ko toppatoo seen faju waaye mais rek bokkaale moom bu ko nangu ci ñoom waaye lu dul loolu nag say waajur lu la teg na nga ko tegoo mu ngoog sourate Luqmaan la beneen bi waqaala rasulullah sallallahu yonente bi nee na ridallahi fii ridal walidayni wa suxdillahi fii suxdil walidayni loolu kay loolu jeex na yàlla nee na ngërëmu yàlla mu ngi ci ngërëmu ñaari wa sa ñaari waajur bu ñu la gërëmee yàlla gërëm la loolu sikk amu ci bu la sa ñaari waajur meree yàlla mere na la loolu amul benn werante loolu moom lu leer naññ la ku fi dof la nag di doobu jéem a dof la di sàmbalan di def leneen yaa xam mais yàlla moom li mu wax du deñ yonente bi li mu wax du deñ ngërëmu yàlla daal mu ngi si ngërëmu waajur meru ñaari waajur mu ngi ci meru yàlla waaw ku mu neex nag bu la neexee nga topp sa bakkan yaa xam ne ëllëg di nga fa fekk conséquence de bala nga xam billahi nga dee ba ñu suul la barke rasulullah bés boobu ngay xam ne def lu baax moo gën def lu bon mu ngoog rawahu Tirmizi moo solo waxa rasulullah sallallahu alayhi wasallam yonente bi ne ala unabbikum bi akbaril ak kabair ndax du ngeen ñëw ma xibaar leen yab bàkkaar yi gën a rëy ci bàkkaar yi ñu ne ko mu ne al ishraaku billah li ci jiitu mooy bokkaale yàlla beneen bi mooy waxul waaye leen gis nga ba tey day ñëwaat daf leen a soxal moo tax dëngoog say ñaari waajur ci bàkkaar yu mag yi la bokk wa kaana muttaqiyan fa jalas yonent bi dafa sóonu woon mu jóg toog fa qaala mu ne ala wa qawlu zuur ala wa shahada zuur mu ne dëgg la de naka noonu it wax lu dul dëgg ak seede lu dul dëgg te aka bari léegi te yii yu bàkkaar yu mag la te nit ñi dañ koy foowee rawahu Buxaari wa Muslim ñoo solo xadis boobu wa sallallahu alayhi wa sallam yonent nee na man faddala zawjahu ala ummihi képp ku gënal jabaram ci kaw yaayam ci yàlla aka bëri léegi jàpp sa jabar wutal ko appartement
ne mère bi mu naan bébé man sa yaay ay wàjjile billahi wallahi ci yàlla xam am na si théâtre yoo xam ne rek ñoom ñoo ko jàngal nit ñi ñi ñoom dañoo waya di lu ñu gis yaakaar ne da war nañ ko copier man daal réew mii li fi nekk kan mënu kaa wax rek waaye képp ku gënale sa jabar sa kaw yaay yonent bi nee na fa alayhi laanatullahi mu ngi ci kawam rëbb bu yàlla wal malaayika rëbb bu malaaka yi wan naa sa ajmahiin nit ñu baax ñëpp rëbb nañ ko man sax rëbb naa kooku wallahi laa yuqbalu minhu sarfan yàlla du ko nangul julli farata wala adalan yàlla du ko nangul naafila même bu ko defee yàlla du ko nangu illa an yatuuba ila allah lu dul dafa tuub dellu ci yàlla azza wa jal mu màgg mu tedd mi wa yuxsinu ilayha is nga mu rafetalal ci yaayam wa yatlub ridaha mu sàkkuwaat ngërëmu yaayam billahi budul loolu yàlla rëbb na ko malaaka yi rëbb nañ ko ñu baax ñëpp rëbb nañu ko te yàlla du ko nangul farata yàlla du ko nangul naafile waaye mbokk yi lu jar lii dara jaru ko ci àdduna rawahu ahmad moo ko solo topp sa bànneexu bakkan jabar tag waxa rasulullah sa yonent bi nee na al walidu awsalu abwaabi janna nee na waajur yaay surtout yaay nee na mooy bunt bu gën a digg doomu ci buntu aljanna yi léegi nag yow mii fa in shi'ta fa addi zalika al baab su la neexee nga sàggane buntu boobu aw ihfazahu wala nga sàmm buntu boobu sa problème la lu la si neex defal waaw axrajahu Tirmisi moo ko solo wa qaala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee na isnaane yu'ajjiluhum allah fi dunya al baghy wa waalidayni ñaar ñii yàlla daf leen di gaawal mbugal fii ci àdduna mooy ku bew ak ku dëngoog ñaari waajuram ci yàlla rawahu Tabarani moo ko solo wa qaala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi nee na iza taraka al abdu du'a li waalidayhi su jaamu yàlla bi bàyyee ñaanal ñaari waajuram lu baax fa innahu yaqda'u anhu rizq loolu day tax sa wërsëg dog wallaay ndeysaan ci moo tax ñu bëri dañuy sonn rek loolu la rek waaye ñu naan dëkk bi neexul du ngeen dëggal seeni waajur ku ko bàyyi doo am dara rawahu Dayli moo ko solo wa qaala sallallahu alayhi wa sallam yonent nee na arbu haqqun ala allah nee na ñeent mbir a ngi nii war na ci yàlla an yudxiluhum allah yudxiluhum janna ba du leen dugal aljanna war na ci yàlla ñeent ñii du leen dugal aljanna mooy te wala yuzuquhum naimuha yàlla du leen mosal it ci xéwalu aljanna mooy mudminu xamri ko xam ne dafa dëkkoo rek sax ci naan sàngara du ko bàyyi wa akilu riba ak kuy lekk riba ak a bëri léegi wa akilul maala yatim bi xëyri xaqit ak kuy lekk alal loo jirim maanaam orphelin yi di lekk seen alal te fekk tegoo ko ci dëgg wa aqul waalidayni gis nga ba tey dellu si waat na ak dëngoo say ñaari waajur cey yàlla yal na yàlla yërëm daal raw xaakim moo ko solo cey sax sama yaram daw na ci lii rek cey tabarakallah wa qaala sallallahu alayhi wa sallam nee na inna min akbaril kabaar bokk na ci bàkkaar yu mag yi an yal'ana ar-rajulu waalidayhi mooy nit daal di rëbb ñaari waajuram ñu ne ko waaw ila ya rasulullah ñu ne ko yow yonante bi waaw wa kayfa yal'anu ar-rajulu waalidayhi nan lay nit di rëbbee ñaari waajuram te ñu jur ko ñuy papam wala yaayam gaa la mu ne yasubu rajul mooy dafay xas góor aba rajulin papay beneen góor wala mu saaga beneen papay góor fa yasubu aba kooku saaga papam wala xas papam wa yasubu ummuhu kooku tamit saaga yaayam waaw boo saaga yaayu jàmm mu saaga sa yaay mooy yaa saagalu sa yaay kon loolu yaa rëbb ku ñooñu loolu mooy ci mbàkkaar yi mag yi la bokk te léegi dafa xew ci réew mi mel na ñu yëy singom rek rawahu Buxaari moo solo wa qaala sallallahu alayhi wa sallam nee na barru abaakum dëggal leen baax leen ci seen ñaari waajur te barraakum abnaakum itam bu ngeen juree doom yi baax si yéen ku baaxul sa ñaari waajur say doom bu ñuy rey la rek amul werante waifu ani nisa na ngeen sori jabaru jaamur yi taifu nisaakum nit yi tamit seexlu seen i jabar seexlu leen jabaru jaamur yi nit ñi seexlu seen i jabar waaw nee na wamantu nustila ilay képp ku ñu dénk lii nag wax la lii falam yaqbal nangu woo ko xanaa gars yi dañuy coob rek nee na falam yarid alal hawdi ëllëg yow moom doo dugg ci mbalka yonent bi moom kawsar doo fa naan mukk bul sonal sa bopp raw hakim an jabir wa qala sallallahu alayhi wasallam yonent bi nee na barra umuka yow nit ki baaxal si sa yaay gis nga yaay moo jiitu de wa abaaka nga doog a baax si sa baay wa uxtuka nga doog a seet sa jigéen gis nga wa axaax nga doog a seet sa mag wala sa rak su ma adana gannaaw nga topp nga seet ñiy jege fa adana ñiy jege gis nga allahu akbar yaay kenn ko waru kaa foowee ëmb bi rek di lay nàmpal yaay sonn na ay gars yi moom dañoo yaakaar ne damaa yaakaar ne seen seytaan def sàcc seen xel yi rawahu nasaa'i wa abu daawud wa tirmisi wa ahmad wa hakim ñoo solo xas wa qaala sallallahu alayhi wasallam nee na benn rajul wa qaala rajulun ya rasulullah benn góor dafa ñëw si yonent bi ne ko hal baqiya alayhi min birri waalidayya shay'un ndax des na ci man lenn ci lu ma war a baaxee samay waajur
ndax abarruhuma bihi ba'da wafaati man kat baax naa si ñoom ba gannaaw ba ñu deewee it maa ngi baax si ñoom qaala naam yonent bi wax nga dëgg de waaye nag assalaatu alayhima deel julli si ñoom mooy dee leen ñaanal wal istighfar lahuma dee leen jéggalul wa inqaadu ahdihima deel motal seen kóllëre gis nga wa ikraamu sadiqihima deel teral seeni xarit wasilatu rahimi lati ngay jokk mbokk bi nga xam ne laa tusaalu illa bihima munta jokk lu dul yow yaa ko jokk yow mi dund seen gannaaw boo ko defaguloo dara de kon des na ba tey allahu akbar lii yonent bi lil tontu waa ji kon sa waajur bi mu ñu dee sax seen mbir wàccagul sa kaw abu daawud moo ko solo rawax abu daawud wabnu maaja wa hakim wabnu hibbaan waxa sala salam yonent ne alxaalatu bi manzilati ummi nee na sa yaay bu ndaw mu ngi taxaw sa palaasu yaay boo gisul sa yaay boo gisee sa yaay bu ndaw maanaam sa magu yaay wala sa rakku yaay sa yaay la waaye am na ñoo xam dañ naan ca yàlla rawaxu tirmisi moo ko solo waxa sala salam yonent nee na xaqul kabir nee na akku mag maanaam taaw ixwati ci mbokk gi ala sigarim ci xale yi nee na ka xaqil waladi ala waladi mu ngi mel ne akku bàyyi ci kaw doomam sa bàyyi seen bàyyi bu génnee àdduna taaw bi moo yore leng yi léegi bu leen digalee def leen bu leen teree bàyyi leen billaay bu leen ñaanalee mu dal bu leen rëbbee mu dal ndax moo taxawaay bàyyi ñenn ñi dañ naan waaye grand bi moom dangay waaru dafa compliqué waaw dafa compliqué kay waaw ngeen dem ci seen gaañ ni di wax rek bu dee ñoo ñëw compliqué topp leen ci loolu rek baax na dana leer rawahu Bayhaqi moo solo wa sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne rahimallahu walidan yàlla na yàlla yërëm waajur ñu ne kan mu ne aana waladuhu ala birri mooy ki dimbale doomam ci kaw mbaax baay bu dimbale wala yaay bu dimbale doomam ci kaw mbaax nee na yàlla na yàlla yërëm kooku axrajul Hibbaan wa Tawfiq ñi ñoo génne hadis bi waaye mooy rek lam yaxmiluhu ala uquq mooy papa ji deful lu tax doom ji di koy dëngoo bi su amalee ci bonuk jëfam mu ngoog loolu mooy dimbale ne ko ci mbaax waqaala ibnu abbas nee na radiyallahu nee na salaasatu ayatin nee na ñetti aay yi nazarat maqrunatun bi salaasati dañoo ñëw wàcc lëkkaloog ñetti mbir mooy laa taqbalu minhuma waahidun bi xayri yarintan yàlla du nangu benn bi te fekk lëkkoowul ak beneen bi idaa bi si juuti mooy qawlu taala kàddu yàlla mooy atiullah wa rasul yonent bi ne yàlla nee na topp leen yàlla topp leen yonent bi kon ku topp yàlla topp yonent bi du dem comme ñoom ñaar yi ngay boole ñaareelu aaya bi mooy qawluhu taala wa aqimu salaatu wa atu zaka julli leen julli juróom waaye tey joxe asaka ku am nisaab kay ñetteel bi mooy saalisu qawlu taala anishkur lii wali waalidayk gis nga na ngeen ma gërëm te gërëm say ñaari waajur waaye bàyyi fi ñaari waajur naan sama cheikh beeg sama lii sama la caaxaan baaxul yal na yàlla defal jàmm incha allah ba suba ak yow ñëw birru awlaadi yal na yàlla defal dégg toog salaamaaleykum wa rahmatullah